bidéo dafa dem ba ci sama wujj mu defante moom lonku di ko jox ay secret loolu laa ko meree ba pare li ma la wax yow sama yaay yóbbu ko maas yóbbu ko du kenn man yow yàlla. Fama xam nga lan laa bëgg nga xam confiance ba nga amoon ci man démb ak bërka démb ba tey moo fi nekk. man dama am bàmmeelu biir naka laa lay wéeree yow tam. am na sa doom la tamit gën a jege gën a yey ah. man tey maa bëggoon waxtaan ak yow. Fama dama bëgg nga dellu sa kër ah taaru jigéen mooy sëy. taaru jigéen mooy sëy. waaw bàyyi ma def ñaawaay. Fama xam nga lu may ragal sa wujj bee nga bàyyi sa kër gañe terrain dina la dominer de dellul sa kër baax na. yaa ngi toog. waaw maa ngi ni Adja na nga def. maa ngi fi sant yàlla. yaay man de Fama laa doon waxtaanal. ndax dama bëggoon mu dellu këram toog ci sëyam ndax kat dama gis ne temps bi mu toog fii kële dina gañe terrain de te dina ko dominer bu baax a baax. olof nee na nga jëkk ci pax sa nangamtaan ne ci biti. looloo ko dal. sama yaay dafa saaga nangamtaan kër boo ne ci biti yaay dafa saaga waroon nga ma bañ a jur nga xool noonu lu may def kon. damaa xam ne kenn foweetul sa sëy moom muy yenu xaw ma ndabal fay la yenu xaw ma nu mu demee di meroo jëkkëram di ñëw fii sëy lëkk la ko bëgg a def du ne tell rek mu daw defe ne ay xel a koy faj te du noonu neexu la waxal nag. yaay man ni ma jàppalee biddéew ba bi mu amee problème ak maas mu ñëw toog fii noonu laa bëgg ñu jàppalee ko Fama mu dellu ci sëyam bële. li ngay jàppale day fekk mu neex a jàppale ndimbal da cay fekk loxol borom moom bu dul dara sax na xool ci biddéew. du sama référence xooluma ci moom. xoolal ni muy sëyee. ni muy sëyee bëgguma ko ki muy sëyal moo faiblesse xooluma ci moom sama jëkkër du jëkkëram moom du man tata mooy sama référence léegi. yaay wala ci tata bon. yaay ci groupe jóge jàppale ma ci sama sëy. neexal waxal nag Guèye Abary Père ak Déthié ak Ahmed ñooy sa maam neexal a waxal borom ñaari Abary yi. defal ma Guèye Abary Sarr ak sama maam Konko jaloore bi mu defoon bi mu jugee Ndar xaw ma ban dëkk am na lu mu fa def wax ma. Père ak Déthié Abary Guèye ak Abary Sarr ñoo bokk ndey te bokk ñu baay sa maam Konko dafa xëyee Ndar dem ga am bi bën na fa teen tabax fa jumaa te li ci maam sa te koy jël nag yow tam. sa maam di gànd gërëm na ko mais Sénégal mere na ko lii la def. mais yaa ngi fi nag liggéeyalal Sénégal nag sëy fi sëy boo xam ne dangay nekk royukaay. maa ngi defal sama bagage kay Abary ak sama maam. waa jeex na jógal. sama maam mooy dem ba dëkk jàmm. Père ak Déthié ba nit ma bàyyi dëkkam. kii billaay dama ko yàq ba pare réccu ko. maa ko yàq maa ko réccu. yaay da nga xam ne jikko caat la yore nag wante yaay bëggoon naa soo demee nga waxtaan ak Dan waxtaan ak wujjam bi. miis bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ñu jàppale Fama. miis daf ko dóor topp si ginnaaw Fama tamit. miis daf ko dóor daf la wax ne miis daf ko dóor. déedéet yaay waxuma loolu de. Dan daf ko dóor wante yow kenn dóoru ko. wante yaa ko mën jàppale rek. ma yeggee danaa waxtaan ak ñaar ñëpp. te kenn du ci fekke sa waxtaanu morom. noonu ngay danaa waxtaan ak wujjam. waaw waxtaan ak jëkkëram. d'accord ndax sama caat mi bëgg naa ko ma ci jàppale nag. yaay noonu la de man de li nga wax loolu laa ànd. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. waaw tournel sa gauche waaw yegg si ñëwal Didier moo xamee. bàyyil tooñ. ça fait longtemps. yàgg na tey. naka mu. maa ngi si jàmm naka Sénégal. mi ngi nii rek yaa ngi rafet ba léegi. comme yow. ça va. ça va bien. macha allah macha allah ba sonnuloo ci yoon. nag bi dafa xaw a tàng. fii moom dafa tàng. dafa tàng. yegg sil. macha allah mais tey moom sañ nga de. dama def comme yow. à la Mauritanie. wallaay. yegg si. ayca ñëwal. yegg si.
bismillah. sinon nag. macha allah. ça va alhamdulilah. ça va. ça va bien. naka jëkkër. jëkkër daa liggéey. ma ngi ci jàmm. waaw naka waa kër. ñëpp ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. mais nag wuyu ma kontaan naa de. maa la gën a kontaan. wallaay ma nga jóge Mauritanie ñëw ba fii. wallaay. ah loolu moom lu rëy la. wallaay. Germaine. soxna si naa def. maa ngi fi. ça va yaa ngi bien alhamdulilah. Salma Germaine. ça va. ah Germaine ça va. yaa ngi ci jàmm. macha allah. Biddew ma defal la mise en place. tey waañ bi moom bu fa dugg man ak Salma ñun ñooy gérer waañ bi. kon baax na. yaa ngi fàttaliku concours bu ñu doon def Facebook. waaw si sa page bi. waaw moom moo ko gagné. waaw ça va. yow Mauritanie nga jóge ñëw ba fii. bilaay pour bëgg a seet si leen rek. kontaan nañ de. ma la gën a kontaan. waaye mbaa mën nga togg. ma rek ci gone. man doyul bay des. am nañ deuxième biddew. Germaine am nañ gan. defaa leen toogaay daal. waaw. Mbadou. tey waañ bi kay moom tey da nga koy yëngal. may borom. waa jeex na tàkk jëlal place bi. incha allah. Miss baax na. Miss. maa la woon ndax lii sax dama ko doon teel a wax. ndax nit ki boo amee njaboot léeg-léeg dangay waxtaan ak ñoom. Fama mi nga nekkal ci kër gi sa doomu ndey la sa doomu baay la. ah maman xanaa dafa am lu ma def Fama dala wax dama ko tooñ wala dafa am lu ma ko def lu ko metti ko ci këru àddina Fama de li ma wax ci yow yëpp daf la bëgg ba rus la loolu la may wax. maa ko gën a bëgg. daf la bëgg ba rus la ba pare moom daf ma bëgg mu gis na yow danga ma bëgg daf lay gën a bëgg lenn rek laa bëgg nga wàññi tuuti jonge bi. ma wàññi jonge maman. ah maman naka laa mën wàññi jonge bi. ma jigéen ñi jongeetuñu wàññil. takk nañ la ba andi la moom it fekk nga ko fi te moom dañoo gas ba mu xóot gura gañ ko takkee ak la ñu laxasoon gura gi xobu gura yi lépp lañ suul ca jàkk ji kon kii déjjati ko fi xalaatoo ko sax mais kenn mënu ko gannaaw yàlla yow it loolu laa la bëggal ndax sama doom nga moo tax nag ma lay wax comme fekkewu ma bañ lay takk dama lay wax nga jàpp parole yooyu wàññil benn jonge bi ñaareel ba sañsa yi ngay mel ne kuy dem xew bu ko def loo koy doyati takk na la ba andi ci kër gi. kon ñi may sol nii mën fii oyof yi nii kon baax na. même bu mënee léeg-léeg nga sol sa taille gabonaise mais na yemamaay takku poudre bu ko def. ay maman pourtant yooyu yëpp nag xoolal amu ci benn intention. xam naa ko dama déggoo damay waxtaan ak yow ndax sama doom nga. danga ma def yaay ma def la doom. mu tax may wax ak yow yaa ngi dégg. sukk bi bul sukkati man sax commencé ci man bul ma sukkal. ndax bëgguma nga amee mettitu ndigg te macha allah da nga élancé booy sukk di sukk rek bu yàggee da ngay sëgg ñi fiy sëgg ñëpp sukk bu metti bee leen ko jox bul sukkal kenn pour lan sukk bul sukk man mii bu ma sukkal kon bul sukkal kenn. waaw d'accord. la ca topp te mujjee mooy Fama bu ayee ba dan génn ci néegam jaawale bouton yi bu ko lijjanti ni ko Fama xoolee ba bàyyi ko. yow it xoolal ba ca bàyyi ko mu demee noonu dee roy ci Fama man bu doon sama sago yéen ñaan lii ngeen di def PHP 6 ak 9 booy sangu sax laaj ko ne ko ndax mën naa dugg sangu toppal waawam rek. d'accord moom boo ko defee loo bëgg diñ ko am ndax xam naa ne ni mu la bëggee dama bëgg nga roppi ko. kontaan naa maman. Fama moom dama ko bëgg sama xol xam na sama mag la mooy aawa yaay. damay topp ci ginnaaw aawa yaay bi nga koy woowee. moo ko nelaw lool. Fama li ma wax ci yow yëpp. tonox kentaal la. ci bëgg gi nga ko bëgg yi nga koy defal. lépp bu ma la ko waxee day am lu mu nuru
am na lu mu lay waajal sax yow góorgóorlu rek yow daal xoolal tafal dan jël faama ñàppaaral ko d'accord defal ma lii amul benn problème góorgóorlu ci maa ngi lay baalu nag tey maman ndax cër bi nga ma jox moo waral lii boo ma joxul woon cër dama la fi naan ñukk ne yekk bu forox dëgg la am na ku fi nekkoon ku la fi jiitu dama croisé samay loxo jën baal na ko nant taf sama gémmiñ man nag boo ma nee yem ma fii rek ma xam fa ma lay yem ku ma cof ma wadd waaye yow da nga ñëw rek ne ma nii danaa la boot rogganti la te doo daanu te duma la boote soleil muy tooy ngay wadd de diit sëru njaago bu ñetti njaago ràbb laa lay boote fi ma teg faama laa lay teg yow góorgóorlu rek yow del wax ak moom yi xale yiy jënd ay naan ay fer ak bul lijjanti loolu yooyu yëpp baaxul amul benn problème lu mu la ci jox daal nga jël lu mu la joxul bu ko lijjanti jonge daal bàyyi ko dinaa ko bàyyi xale yi moomuñu jonge da nga xam nga ñu ko moom mag yee di waaja dee góorgóorlu rek d'accord maman dégg naa la li nga bëgg incha allah dinaa ko defee noonu dama la fay bëgg dëj teg moo tax moo xew waaw ko xam naa yow xam naa sama yaay nga lu baax rek nga ma bëgg wallaay xale bu baax nga dinaa ci bàyyi xel bu baax jërëjëf maman maa ngi àgg ci biir waaw te kay defal waaw jërëjëf ba ci kanam nga neex a waxal nag jërëjëf maman nga neex a waxal gis nga xanaa nag xammee nga waañ bi. si xammee naa waañ bi. bu baax fii nga doon defee affaire yi. caméra bi. wallaahi gis naa ko. gis nga ko de. fii nga doon defee affaire yi waaye yow xam nga kafta. si xam naa boobu plat naax la. Algérie. merci waaye ba mën nga ko togg. si mën naa ko yow la ma teg. c'est sûr. wallaahi. kon jeex na. léegi xam nga nu ñuy def. dañuy defandoo mise en place bi ensemble. d'accord incha allah ok. sama biddéew yi nuyu naa leen tey nag spécial invité laa leen andil mi ngi tudd Salma mi ngi jóge ba Mauritanie Salma présenté wu. asalaamaaleykum aleykum awlaadu Sénégal ku laajte Fall goya gi man maa ñëw tey plat spécial incha allah. tey nag suñu plat bi kafta la tudd ayca leen ñu dem. ñu dem incha allah ayca. waa kon baax na yaa ngi doon waa Fama agsi dafa ndànk Fama dangay wàccee sa kanam gi firi ko Fama neexal waxal kii nii bu ko topp te yii nga def bu ko def day wàccee jigéen dem bi nga dem ñëwaat piir nga fi fekk bul demati lu la metti faje ko sa kër bu la waxuma dara mais ka ngay fekki sa nawle la bëgguma biddéew xamal la dara biddéew doomu jàmbur la man yaax maas laa jóg su ma sañoon kenn noppi entré salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaye yéen. waaw mais jox nga ma yow moom. wallaay yow lii accolade fajoon na ci kaw waaye da nga woon. waa jox nga ma. waaw mu ngi nii de dafa neex nag. yow nii nga ñëwee. yow xaw ma ko war a manqué ci kër gi waaye warul nekk yow. sa xarit kër gi sa kër la bañ nañ ko bañ ne aaw buuru këram kay. waaw muy neex muy naqari kër gi sa kër la. bëgg dem sax du tax mu dem kër gi. waaw. kii de liñ ko def ci kër gi.
pik ak peel rek yàlla na yéex. yaay wax ko li ma la waxoon condition yi ma tegoon waaw wax ko mu ngi nii toog. moom gaa bëggoon na ñëw sax. mais yow yaa ñu ilif ñun ñëpp man sax dama ciy boole sama bopp. léegi nag ki fi nekk. muy rakkam ji. ni miis mi ci kër gi. na wàññi tuuti jonge. bu ko def nit ki di nga ko bëgg sax mais doo ko wan. ñaareel ba sukkam yii na ko arrêté. kenn sukkatul. man mii di mag sax bu ma sukkal. des na yeneen su ma aayee day def yoo xam ne dama ko war a xalaat di fi ma koy xalaatee rek moom mu jiitu ma ci di xelli di dan ay tee wala mu jël zi bi di ko xelli di sukk ba mu pare na bàyyi yooyu tamit dina ko bàyyi wax ko sukk sax lañ defatul ndigg yu metti yëpp si sukk ko am. d'accord léegi man dégg naa li ngeen wax yëpp mais xam naa ne li ngeen tuddee jonge sax moom fekk ko ci loolu du jonge ci moom loolu dañ ko koo yaree moom noonu la mel elle est naturelle waaw li muy def noonu ci moom la nekk yow xam nga ne sax mère léeg-léeg mu bàyyi ma fi man miy jëkkëram yow di la toppatoo te pourtant bu munoon na ne yow doo gorom ak bouton yi mu koy tapp dina ko defal ndànk ci loolu laa ne. non amul solo mère xam naa li ngeen bëgg a wax yëpp insha allah mais loolu moom amul benn problème xam nga ne moom naqariwu la waxal insha allah dinaa wax ak moom te condition yi ngeen teg ni yëpp bu soobee yàlla dina ko remplir dina ko def waaw non dina ko def moom naqariwul waxal moom daal na topp faama waaw faama wax li ngeen ko bëgg ñu dem ci bi dégg ko yàkkamti woon na dan paal ma faama xaaral ma ñu waa xaaral moo gisal conférence bi danga ko fàtte jege na de mais loolu kat xam nga ne insha allah la ma la ca waxoon yow xam nga ne man homme de parole la lu ma la wax rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa ko def moom laa xool waaw 500,000 yi ma la waxoon dinaa la ko jox insha allah di nga ko jot ci kàttanu yàlla moom laa calculer nag 500,000 yi bi ma ko seetee def sama calcul ci bâche rek lay yem waaw chaise sax du ci mat mais loolu moom 500,000 mais est-ce que xam nga Sénégal fii li ci ëpp seen conférence budget bi 500,000 la daanaka boo fayee conférencier bi fay ñiy tàgg yonent bi li ci des ci logistique nga koy def man nag duma bokk ak ñoom damay def loo xam ne dama fi bàyyi way waaw ndax ñii fi ñu jaar romba jeeg yu bari ñëw ba ci man tudde ma ko téeméeri junni yi tegaat ci beneen téeméer dolli ma baax na léegi man dinaa la dolli 50,000 moom 50,000 Tulaay jànq bi ci kër gi jàppale ne ma fukki junni la ma jox amul problème dinaa la jox 1 million insha allah naa la jox 1 million su may wàcc tey dinaa defar chèque bi indaaleel la ko nga jot ko non insha allah chèque moom gënalu ma yéeg ak wàcc bi duma ko man loolu yëpp amul problème liquidité laa bëgg insha allah su may ñëw defal la ko jërëjëf Thiam xoolal lii ma la defal kat ëpp na ko dëgg la kii tey bu toogoon fee ngay dépenser fee di dépenser fii day metti dëgg la mais amul solo bu may ñëw naa la ko defal en liquide lii ëpp na ko sax naa ko def jërëjëf bul fàtte ñoom sa ñaari soxna yi nañ ma dimbalee beñe pour gan yi ok kon xanaa mère 1 million la ak beñe ak beñe waaw mouchoir ak ndox tamit xam nga beñe bi foog nga am mouchoir ak ndox booy lekk moo gën di tamit mais xam naa ne man mii maay pare waaye ba tey mën naa ne li ma la andi kii bu toogoon fee doo gën a dépenser te du tee nga joxuma dama koy ngàcc ba mu jeex yow plat bi mosoo ko fi toog bii mooy ban bii mooy kafta macha allah Mass plat bi ak Salma ñoo ko toog waaw ñoo fi jaar def ba ma tëb ba ma péré kenn du ñoon waaye yow Germaine da nga teel a yóbbu sama assiette mënoo ma koo fi woon bàyyi ma dolli waaw tata merci suur na neex na bari dama waroon dolli maa sama neex kat lu neex da doy nag tata mais Salma plat bi de toog rek bu baax kii moo dee si xol yi kenn du moom say ba say fi rek doo am wujju moom rek la ma ne say ba say fi